ku naan moom lim ci fas yéene def mooy suñ ca àggee ca bis ba ñuy tàggoog at mais at di teertu at mii ñëw dana ci togg ay ñam yu baax toog ci biir njabootam jëfandikoo ko bokk yi wépp ñam woo xam ne ba ko jullit bi waajal yàlla taxutoon waru ko lekk. soo demee ci aaye bi araamal lekk nangam ak nangam lim na ba agsi ci wama uhilla li gayrillaahi bi ak wama uhilla bihi li gayrillah gannaaw at mi rekk moo tax muy rey foofu waroom xam-xam yi war nañ faa dugg xóotal ko ba xam ab jullit sañ naa rey ngir séentum atam det ab jullit day rey rendi yàllaa ko santaane muy tabaski ab jullit day rendi yàllaa ko santaane day ngénte ab jullit day rendi yàllaa ko santaane mi ngi aj Makka di rendim hadiyum walla rek bëgg a lekk kese fas ko yéenee resal ci jaamu yàlla tax koy rendi kem rabbika tey nag bëri nañuy rendi te yàlla taxut ñee ngi rendi di tuural ñee ngi rendi géej gi ñee ngi rendi lu kenn xamut waaye wan xar li rabbika sooy rendi gàtt na yàlla tax waaye su fekkee day waajal at muy ñëw kese moo ko tax di rendi moom loolu waroom xam-xam yi war nañ cee liggéey bu wóor yee ci jullit yi ñu génn ci maandu ci te xam ne seen yoon nekku ci te lislaam dafa yomb lii ci tudd lu yomb mooy lu ci nekk ana lu ma ca war a def yàlla noppi na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ba mu leer nañ